dal len ak jamm ci seen xibaaru magal gi ci partage tv assalamu alaykum li ci gëna fess nak bokku na ci demal na feele ci pencum jannatul mawa ak nak na nga xamne non lañuy wajale li di magal gi lanen tamit lo nga xamne da na ko waxtane ci bi li jotaay xibaar mudi kon jaay kat yek nawet bek li di magal gi jup ci ana ñom nakal lañu koy dundé yaatal ge faram faati gi mbokk yi fi li ci salay doon bu soobe borom bi am mbekté ak contentement bu maga mak ci di len faram faciel xibar yi ci partager tv naka nonu naka ni len ko wax won lañuy wuté lañuy andé ak yeen wuté li feulé ci pencum jannatul mawa fofé nak ñom ñi ngi koy wajal bu baaxa baax naka nonu nak jilé jëwrin di mamadou lamine mané dikkat ci ni nga xamné non lañuy wajalé magal gak taxaway ben fa amé ñu diglu ay kaddam ci micro abdou fatambou wa fi nak ngeen nek ni moy kër serigne saliou mbakay bu ñu wax jannatul mawa bi tam bo lañ ko déggé manam ni njay serigne saliou mbake serigne amsatou jaxate modam bay fi ak tolam la won modam bay fi keur gi nak serigne abdullah khat moko dagal jannatul mawa moko dagal serigne saliou magal gi nak fi ci bi keur gi manam ni ngoy baxawo def moy serigne bi lepp lu ci war lu ci aajo wu mom serigne cheikh saliou mbake dako fi indi muy nak lepp dal dako fi indi bernay day mur seuk pom orange raisin lolen xalat serigne bi da ko fi indi magalu daw nak daf ñoo boole ab daaira bu reuy bo xamanteni ñun daanaka defuñu fi dara daaira joju ñoo def lepp ñoo indi sen nak indi sen lepp indi sonay ñepp togg bi ñoko yore won wax deug yalla muy magal gu neex bu daw japp na bu rent mi yaakar na ni non lay deme non lay tuddi diko jaajeufal bu baaxa baax mom abdou fatam bob ci tatane gi bi le yon nak ñu jëmeeli fele ci marché occasion fasse yene wax nak ci newet bi ak jafé jafé yi nga xamné andil nako jaaykat yi ne ko nonu ñom nak ñu gis ni bi le yon amna ciopeku bu baaxa baaxa baax taxna jaaykat yi yëkëti ay cadeau ngir xamlé ni nak jupsik magal gi mo waral ciopeku bi le ñen ci ñom di biran bop yëkëti na ay cadeau ñu téwlu ko ci micro abdou fatam bob wa marché bi de xana sante yalla bu baax rek comme dama ci metti won na ci ginaaw nak mais fani mom ñu wéssu mom xawna téré tout parce que ay borom kër mom suñ ciongaté lu metti lu man ñetti wër wala ñenti wër wala juroom wër da kay yek néna yalla baxna ndax tamaski bi ñew na xawna jënd lu bari ak corté gi ñu ngi dem ni magal ñi am ci yaakar bu baax nak di ñaan yalla rek yobbu ñu ci jamm ñu fekk ñun ñëpp tam xewal waaw waaw nayet mom chaque jour ñu lay démé xeyna sax salu mopp lu mi taw touba da ngay taw taw bu bari ndax dëkk taw la momit mais des fois mu taw ñu xey lal seigne bagage fek mu xin ñu lalli ci tawé bu nopi ñu lalat ñun dal lañu dëkke ak mom mais dañu jëm ci rëjë ndax yalla bërna ci tura lén nak mo ñu xawa sonal mom da naka à chaque fois wax sét bi wax sét bi tay taro dal mom suñu digé di xawa wañé ko ndax chaque instant bo lalé rek instant bu lay taw muy taw ngay lalé lolou day xawa metti néna yalla dimbal nañu bo wax sét bi passé nañ ñu ngi war ci ñu ngi jëm magal gi ni di gëna am yaakar ci magal gi ndax seigne borom mom kepp ëpp kër man ci jaama mi té metti metti bo gis après neex neex mo ci mujj amna yaakar bax dal ni seigne touba da defal lepp magal gi ñu delu di jaajeufal abdou fatam bob ci tatane yi mu melni mbokk yi loolu lañ fi indi loolu len fi indi lono comme xibaaru magal gi benen jotaayu xibaaru ci magal gi fi lay amé wat ëlëk ci partage tv mbokk yi jere ngeen jëf Partage TV, abonnez-les. Vous voulez cliquer sur l'abonné, vous avez la cloche pour être abonné. Si vous avez un abonné, vous avez une autre vidéo, vous avez un abonné. Partage TV. Avec Partage TV, vous avez un abonné.